bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila cheikh muhammadul muntaqa di ko ñaanal suñ boroom mu dëgëral ko ba lim bëgg a liggéeyal cheikhul xadim lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. tey jii nag di ñaareelu fan ci koor gi dellu siwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daayira muxaddamatul xidma moo koy amal fii ci jumaa ju mag ji di jël ay tomb yu am solo yoo xam ne dañ koy jàngat di ko séq ak boroomi xam-xam yoo xam ne doyloo nañ seen xam-xam ci barab bii. tey ji nag ñu jëloon tomb bu am solo ci biir tomb yooyu muy xaqiqatu tasawuf alxadimi. lan mooy dëgg-dëggi tasawuf bi nga xam ne moom la cheikhul xadim radiallahu taala anhu doon dund ca it ca la nekkoon. ndaxte jamono mel na noo xam ne ñu baree bari xëy na ñi ngi yëngu ci tasawuf ba ku ñu laaj da ngay wax ne man ab suufiyu la. boo ko waxee ba noppi itam mën naa am xëy na buñ la laajee doo xam dëggi lan mooy tasawuf te mënees na laa askane li ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. kon jaadu na buñ doonee ay suufi yu ba noppi ca askanoo ci sëñ bi ñu xam tasawuf bi nga xam ne moom la sëñ bi doon dund dëgg-dëgg. ndax xam gi mooy tax ñu mën a roy fam nekkoon, mooy tax nam ko daan dunde ñu mën koo dunde noonu. ki ñu war a defal waxtaan wi nag di sëriñ Aafiya Ñang di ko ñu miin ci taxaw yu mel nii, di ko ñu miin ci jataay bi itam. yaakaar naa jamono ju nekk ci koor yi jàll da ngeen ko fi gis muy taxawee waxtaan yi. ñu koy sant bu baax itam ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko boppam ba jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da koy def ngir di ko dundalee koor gi mu bokk ci ñi koy taxawe. kon xam naa du ñu guddal ci ubbi gi, dañ koy daal di jox rek mu dugg ci biir waxtaan wi ngir lim waajal xëy na mën naa am lu xaw a bari la lool ngir nit ñi gën cee mën a jariñu ba nga xam ne lim waajal lépp dina ko mën a indi. bu ko defee sëriñ bi kon dañ lay jox nga dugg ci biir waxtaan wi kon bismillah. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, di ñaan sunu borom ñu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim ñu génne ci noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin. te li ñu ci sant ñu góorgóorlu ci kem kattan joxe ko, suñu borom may ñu ci ak wér ak kattan ak ki jàppandal ak tawfiq bañ mën koo taxawe te lañ ci séentu ci ay yiw ki tuyaaba ak njariñ yu dellu ci xeet wi lépp ñu defal ci lu koy jot. di ziyaara bu baax a baax kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha
di ñaan yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko kattanal ko ba mboolem li mu yéene liggéey ci lislaam lépp mu def ci lu koy jot di siyaare kilifa diine yépp di la ñaanal taxawaay yu demee noonu. gannaaw loolu ni ko sëñ Assane waxee maa ngi njëkk a sant daayiratu muqaddamatul xidma di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxawee ci xam-xam ak yeete ak taxawu barab bii ba mu man di ba ñi fi ñëw di fi jaamu si borom bi subhanahu wa taala mën a dëppoog anam nga ñu sàkku ca ñoom ndax ñu mën leen nangul rafet seen taxawaay bu baax di ñaan yàlla dolli leen kattan dolli leen a aar itam musal leen ci mbeleen ndog yi ak gàllankoor yépp di nuyu baax sëriñ Afiya mi nga xam ne moo ne ci bopp bi di nuyu mbokk yi fi teew yépp nag di leen ziyaara di leen ndokkeel ni mu ko waxee kon tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy dëgg-dëggi tasawuf bi sëriñ bi doon dund Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu doon dund te doon ko dundal waxtaan wi nag dana am ak njàlbeen ak ubbi ñu tudde muqaddima danañ ci wax ñaari tomb bu njëkk bi mooy fii sëriñ bi fekkoon jamono fii ci réewum Sénégal waxtu wa nga xamee ne ca doon yëkkati woote bi lislaamam bu rëy ba mu woote woon bañ di ko waxtaane tey jii fi mu fekkoon réew mi ci joojo jamono loolu dañ ko wax ci ubbiteel waxtaan wi ndax dana am solo ci biir waxtaan wi ñaareel bi mooy tasawuf bi ñuy waxtaane soloom ak wàccuwaayam bi mu am ci biir woote Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon ci ñaar tomb yooyu la ñuy bëgg a wax ci muqaddima bi insha allah bu ñu duggee nag ci xolu waxtaan wi dañ koy séddale ñetti tomb akub tënk bu koy tëj tomb bi njëkk ci ñetti tomb yi mooy tasawuf ci biir taalifi Sëriñ Tuubaa yi waaw bu tasawuf ni mu ñëwee ni sëriñ bi wanee tasawuf ni mu ko jàngalee ni mu ko leerale ci biir ay mbindam tomb ñaareel bi mooy ni mu ko jëmmale ci jëfi boppam ñetteel bi mooy ni mu ko jëmmale ci biir taalibe yi nga xam ne ñoom la doon yar ñu àndoon ak moom te ñooñu ñooy royukaayu képp ku war a doon ku dikk di taalibe bu topp yoonu sëriñ bi ci biir lislaam bu defee nag bu jógee ci tomb boobu nag ñu doog a tënk boo xam ne mën nañoo jox xalaat ci lan mooy dëgg-dëggi tasawufu Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci atum junni ak ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ci gàddaay gi dëkkaale boroomam wuy ji ko ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn maanaam ci mujjug xarnu ñetteel bi ak njëlbeenu xarnu ñeenteel bi ci gàddaay gi tolloog mujjug fukkeelu xarnu ak juróom-ñeent ak ñaar fukkeelu xarnu ci taarixu gane àdduna yonent Yàlla Isa alayhi salaam diggante boobu nag réew mi ñu nekk di ko wax Sénégal booba ni mu meloon wute na ni mu mel léegi ndax booba tuddagul Sénégal
tur yi ñu ko jox léegi ak digg yi mu am ci jamono jii nii boobee loolu amagul woon. booba ay réewaan yu bari ñoo nekkoon ci Sénégal ñoo dajaloo woon dex gi ñuy wax Sénégal ëmb leen mën cee tudd Kajoor mën cee tudd Bawal mën cee tudd Njaambur mën cee tudd Casamance mën cee tudd Bundu mën cee tudd feneen ak feneen benn barab bu ci nekk dafa doonoon réewum boppam mu amoon buuri boppam ak seen doxalin ak seeni aada ak seeni cosaan am seen diggi bopp yoo xam ne dañ koy seq ak ñeneen nga xam ne kon nekkutoon mel ni réew mu ànd nekk benn nekk ci genn kilifteef kon noonu la réew mi tëddee woon kon wute nag léegi ci googu wàll booba itam ci jamono jooju muy feeñ bay woote fekkoon na ñetti doole yu mag a mag ñoo nekkoon di jaamaarloo ci pàkk bi ñuy tudde tey Sénégal mooy ñi fi nekkoon bu njëkk te daan dooni buur yoroon kilifteefu nit ñi ci wàllu àdduna ñu leen daan wooye caddo yi doole lañu woon ju amoon yu fi nekkoon doon téye li ñu yor di ko aar di bañ it mu rëcc ko ak doole joo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay jullit mbooloom jullit mi fi nekkoon ak seen jiit ya leen doon jiite lislaam ak kilifaam ñoom it doole la ñoon di fi nekkoon yoo xam ne booba seen doole bariwutoon lool mën nañoo xam ne doole yi ci des ñoo ëppoon waaye tey doole ji fi nekkoon la joo xam ne kenn mënu ko woon a réere moom it mu bëgg a yaatu bëgg a tasaare woote lislaam ba noppi bëgg a aar boppam itam aar it diineem nekk kon doole joo xam ne loolu ñu bëgg ñu ngi koy seqal bëgguñoon loolu mel noonu am amaat yeneen doole nag di jóge ci bitti joo xam ne moom da leen wër réew yi di ko not di ko dugal ci kilifteefam muy nit ñu weex tubaab yi jóge woon ca tugal di not réew yi jamono jooju fekk ñu yàgg Sénégal lool di fi yaxantu ba yàgg nag ci bëgg a àgg ci nag bëgg nag not réew mi bañ a teyam ci yaxantu xanaa bëgg nag téye réew mi fab koom-koom bi di ko jariñoon nañ ko bëggee nit ñëpp nekk ci seeni waaw di ci wéy ba liñ bëgg ñu koy am niñ ko bëggee te mu bañ a tee jeex doole jooju itam nekkaat fi moom it te rëyoon lool ñetti doole yi kon ñoo fi nekkoon doon jaamaarloo loolu jaamaarloo yu metti yooyu juróon na ay fitna yu tar yoo xam ne taxaw na nit ñi amul woon jàmm xeex yi dafa bari woon lool lay juddoo ci xeex ci fitna ci bakkan yu rot ak alal ju yàqu ak ñàkk dal buy am nit ñi duñ tala jaamu yàlla gu jaar yoon duñ tala liggéey duñ tala dund mbooloo gu dal yooyu yëpp doon ay fitna yoo xam ne juddu woon na ngir jaamaarloo bi nga xam ne doole yooyu doon nañ ko jaamaarloo xam ngeen ni ceddo yi doon nañ jaamaarloo ci seen biir ñoom kenn ku nekk bëgg a aar sa bopp léeg-léeg nga bëgg sax nangu sa moomeelu morom boole ko ci sa moomeel kon ci diggante réew yi seen bopp moom daan nañ xeex ñu daan tudde ay réew ci biir daan nañ jaamaarloo seen bopp ngir bëgg a notante mel réew mi ci boppam itam ña war a falu ci biir réew mi daa nañ jaamaarloo ñoom ci biir seen biir ndax deret bi war a falu ju nekk néeg bu war a falu bu nekk néeg yooyu falu ñu jàpp ne war nañoo falu mën nañoo limu te ku nekk da ngay bëgg a falu jàpp ne sa morom benn ci yooyu ay jaamaarloo dana am ci biir mel réew mi ngir xëccoo ca ngóor waaye jaamaarloo doon na am nag ci seen digganteeg jullit yi nga xam ne dañ leen daan not di leen bundu xataal di leen fitnaal te dara taxul lu weesu rek jàpp ne bu ñu àggee fañ war a àgg boo tuut ñoom ñi seen cër bi ñu am danañ ko ñàkk ñu jàmmaarloo jullit yi itam waaye
ceddo yooyu doon nañ jaamaarloog doole ji fi ñëwaatoon ginnaaw bi doole tubaab bi ceddo yi kon doon nañ jaamaarloog tubaab bi ndax tubaab bi daa bëggoon a not réew mi te booba ñoom jàpp nañ ni réew mi seeni moomeel la ñoo ko war a aar waaye tubaab bi daana jaamaarloog geneen doole ji muy jullit yi lislaam bi ndax booba it moom jàppoon na ne gàllankoor bi gën a rëy ci lu ko mën a yàqal mooy lislaam ju dëgër ju tasaaroo ci réew mi kon jaamaar la yu bari yu xeetu moo amoon ci biir réew mi ci jamono jur fitna yu metti ak jaxasoo loolu nag taxoon na yàqu bi rëy rëy amoon na ci biir réew mi jikko yu yàqu jikko yu ñu bari seen jikko yàqu ñu bari seeni pas-pas yolom ñu bari itam dëgmal àdduna lool di ko sàkku réer gi itam yaatu lool tasaaroo ak bidaa yi mooy yi sos dugal ko ci diine te bokku ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tumuranke yooyu yëpp doonoon ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne jamono yi sëñ bi feeñ ba tàmbalee wooteem bi jafe-jafe yëpp fekkoon na ko ci biir réew mi mu mel ni ñetti taxawaay maanaam ñetti yitte ñu ngi woon ci kanamam yoo xam ne yëpp dañoo bëggoon mu taxawe ko mooy lislaam bi ci boppam soxla woon na ku ko aar lu aar lislaam bi ba mu ñoŋ defaraat pas-pas yi defaraat jikko yi jubbantiwaat doxalin yi ak ni ñuy jaamoo yàlla ba mu dëppook na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kon diine ji boppam ñu ngi ko doon xaar di séentu mu liggéeyal ko yeesal ko waaye réew mi itam mi ngi ko doon xaar ngir bëggoon ku ko xettali ci noteel bi nga xam ne moom lañ ko doon not si muy noteel bu jógee ci bitti waaye itam nit ñi itam yàqute gi nga xam ne amoon na ba nit ñi amuñu jàmm koom-koom bi daanu nit ñi talatuñu jaamu yàlla maanaam mbooloom mi dëkk ci biir réew mi daal seen dundin sooxe lool tumuranke ñu ngi leen séentu ku leen delloosiwaat ñu am jàmm amuk dal liggéeyaat wóoruwaat seen bopp ba mën a dox ba tolloog yeneen xeet yi nga xam ne ñoom lañ bokkal àdduna lii lépp di ay taxawaay yoo xam ne ñu ngi ko doon séentu ci moom te loolu yépp nekk lu ñu waajal ci biir ab wooteem ngir mu taxawe ko woote bi nag woote Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu boroom xam-xam yi gëstu buñ ko dee xamle dañuy wute lool ci buñ koy xamlee ku nekk ak na nga jàpp ne na nga koy wanee ak na nga koy xamlee waaye defe naa yooyu yëpp nag dara du ci gën a wér la nga xam ne moom la waxal boppam ne loola la indi loola lay def loolaa ci gën a wér ñu ngi jàpp ne incha allah ci xamle gi ñu bëgg a xamle wooteem bi dana sukkandiku ci moom ci boppam ni mu ko xamle wooteeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañu mujj di ko wooyee yoonu murit woote boobu mooy woote bi nga xam ne ma ngi ko yëkkati siiwal ko ca Mbàkke Kajoor ci atum junni ci mujjug atum junni ak ñetti téeméer rek ci mujjug atum junni ak ñetti téeméer ak njaalbeenug atum junni ak ñetti téeméer rek benn ca Mbàkke Kajoor
nga xam ne ca la taxaw siiwal woote ba wax ko ca kaw ba ñëpp dégg ko donte am na doxi moom daa doxe ñu xam ne kii am na fu mu jëm am na lu bëgg am na ñu ci bëgg a àndal itam waaye foofu la ko fësal nag siiwal ko woote boobee mu yeesal ca sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam mu jàngalewaat ci lislaam njàngale wu ñu dëppaleet na ko yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon jàngale moo xam dañ koy jëfe nañ ko daa jëfe ca waxtu wa nga xamee ne que yàlla yónni woon noonu lañ ko daa jëfee nga xam ne kon yeesalaat lislaam pas ci wàllu pas-pas ba mu dëppoog pas-pas ya nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba ya ñu nekkoon ca gaa yi salafu saalih roy leen ca del jàngalaat ñi bañ pas-pas yooyu nekkaat ci ñoom lépp lu ca bokkul ñu génne ko ci jàngalaat leen jaamu yàlla ba lu ñuy def lu ñuy dëppale ko sunna yonent bi di ko def muy ñu leen digal moo xam digal la day sax day wér ni lii ñuy def du bidaa lu yàlla digle la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle la ko ñu dool koo def te bu ñu koy def it ñu di ko defee nañ ko santaanee bu ko defee itam njàngale moo xam itam day làmboo yeesal goo xam day làmboo itam defar jikko yi ba mel ni jikko yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moom laa damaa dikk ngir mottali ko innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq kon yeesal lislaam te lislaam ju wér mooy ju dëppoog sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy woote boobu nga xam ne yeesal na ca lislaam jàngale ca sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp ci xaaji diine yépp di woote boo xam ne ci la yeesalaate yoonu gaa yu baax yu njëkk ya maanaam ci la yeesalaate tasawuf bi nga xam ne ci jooju jamono tur yi moo fi ëppoon doole jëmm ji tur yi moo fi ëppoon doole jëmm ji mu ñëw dundalaat ko yeesalaat ko jàngalewaat ko jëfe ko yare ca kon ci woote boobu kon yeesal na ci tasawuf ni mu ci yeesale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tasawuf mënee su ko génne ci biir sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woote boo xam ne ëmb na yoon ni nit di def ba àgg ci boroom jege ko nit ni muy def ba àgg ba jege boroomam xam ko am ngërëmam ni nit def ba am loolu woote bi ëmb na ko mooy li tudd tariqa ëmb na ni muy def ba defar am réew ba koom-koom ba dox bu baax ba yegg fañ ko yaakaare jàmm ja matale déggoo am ca biir waa réew ma dundin wa jaar yoon kilifteef ga ñu di ko yor ci yoon wu jaar yoon loolu woote bi lamboo na itam loolu kon woote la boo xam ne dafa yaatu matale ëmb lépp loo xam ne dundu doomu aadama yittewoo na ko te lislaam ñëwoon ngir wance doomu aadama aw yoon woote bi lamboo na fànn yooyu yëpp kon woote bu yaatu la boo xam ne du woote bu xat du woote bu ñuy jàppee jël benn xaaj ci diine ji rek tudde ko woote bi kon noonu la ñuy waxe woote bi loolu nag am na ci firnde boo delloo ci mbindam moom ci moo wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu diine ji dul islaam ku ca nekkit yaa ca nekk waaye yàlla moom jàppewu la ku ko nekkal ku ne ci diineem mu ne nag diine jooju la yeesal bi Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa fas yéene yàlla ay ñaane yàlla dimbali ma fas yéene yeesal sunnaam su leer si gis nga fee wax na fi ne lislaam jëpp la yeesal fii ne sunna si la yeesal te mooy lislaam bi ñu ju dëppoog na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam
mu waxaat ne ujaddidu tawxida wal furuuca maa tasawufin xawat buruuca dama fas yéene yeesal tawxid pas-pas yi nit ñi yeesal ba mu dëppoog ba mu mel na mu war a mel yeesal ni ñuy jaamoo yàlla ba mu dëppoog na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane daa ko defee noona waaye yeesal yoonu tasawuf te mooy xam-xam bi nga xam ne moom xam-xam bu kawe la bu am daraja boo xam ne raw na xam-xam yi nga xam ne yépp boolewuñ ko ca kon foofu tudd na fi yeesal tawxid tudd na fi yeesal fiq tudd na fi yeesal tasawuf tënk na ko nag feneen ci ñaari tomb ne ujaddidu shariata al mutahara insha maa al xaqiqati al munawwara dama fas yéene yeesal sharia al mutahara sharia boo xam daa sell ba dara ci bidaa raxu ca waaye fas na maa yéene yeesal tam xaqiqa te mooy rafetal sharia boobu lii rafetal sharia boobu ci pas-pas ak i jëf kon nii la wane wootem bi noonu la ko xamlee ci biir loolu bu ñu bëggee xam kon wàccuwaay bi tasawuf am ci biir wooteb sëriñ bi dañuy bëgg a njëkk a xam rek luy tasawuf ci boppam ci tënk tasawuf baat bi wax ji bari na ci moom ci boppam ni mooy lan wax ji bari na ci waaye mënees naa jàpp rek ne tasawuf daal ab léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ab xam-xam léeg-léeg ñu wax ko jublu ci jëf ak doxiin léeg-léeg ñu wax ko jublu ci melokaan wu nit di mel bu koy fee su boobaa kon ñett yépp lay boole mu tudd tasawuf xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal nit lu muy gëm yàlla bu wér moom la ñuy tudde tawxid xam-xam bi jàngal nit lu muy jaamoo yàlla bu wér la ñuy tudde fiq gëm yàlla mooy limaan jaamu yàlla mooy topp yàlla ciy cër mooy lislaam waaye des na beneen xaaj mooy lihsaan te mooy rafetal gëm yàlla gi ak rafetal topp yàlla gi xam-xam bi jàngal nit yoon ñuy jaar ba ak gëm yàllaam rafet mat sëkk dëgër ak topp yàllaam mat sëkk rafet mat sell xam-xam bi jàngal nit lu ñuy def ba loolu am moo tudd lihsaan kon foofu tasawuf xam-xam la buy jàngal nit ñu muy def ba yoon wi war a jaar ba tawxiitam rafet ak jaamu yàllaam ay jëfam rafet foofa xam-xam foofu tawit xam-xam la fi tudd xam-xam boobu sëriñ bi wax ne moom lay jiwu ne wantaw fi anna diinallaahi aqsaamoo jiimu bi shibaahi awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu fa awalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhi al xamiidi wa sixatu thalisi bi tasawufi fa jama waajibun bila tawaqufi mu ne diine bi ñetti xaaj la gëm yàlla ci sa xol di ko jaamu ci say cër te rafetal gëm gi ak jaamu ga gëm yàlla ci xol nee na balaa wér di koy jàng xam-xam bu ñu yooyee tawxiid mooy bi lay jàngal mooy yéetale yàlla ñoo ak yee ca aju nee na topp yàlla ci cër jaamu yàlla balaa wér da ngay jàng xam-xam bi ñuy tuddee fiq mooy bi lay xamal atte yi ak lu ci nekk noo ko war a defee ak bu yàqoo noo koy defaree ak atte yi ca aju jëflante yaag yi ca si yëpp mu ne loolu képp xam-xam bi koy jàngale mooy fiq mu ne xam-xam bi jàngale nag rafetal mooy tasawuf mu ne kon dañoo war a boole xam-xam lañ ko fi tuddee waaye nag bu jaar ci yoon ba yegg ci rafetal googu ba mën a rafetal ba rafetal googu mën a sotti jëf ya maanaam doxiin wa jëf yi nit ko war a def ba rafetal ba mën a rafetal jëf yooyee la ñuy tuddee tasawuf ba tey kon foofu boobaa foofa tasawuf jëf la fa waaye itam bu nit ki xamee yoon woowu jëfe ko ba am
ca lam ca war a am ba loola def jeexit jam war a bàyyi ci xolam bàyyi ko ci cëram bàyyi ko ci jikkoon ak melokaanam ñu mën koo tuddee ak suufi su boobaa melokaan woowee muy xaal dañ koy tuddee ba tey tasawuf kon tasawuf ilmun wa amalun wa xaalun kon loolu mooy xam rek tasawuf nag wér la ci diine ci alquran ak sunna maanaam xam-xam maanaam lu sax la loo xam ne lu bokk ci diine lu ci mënta ñàkk loo xam ne kenn ku xam diine mënu ko cee génne tegtal bi ci wax rek ci gàttal mooy xadiisu jibril ba xadiis bu gudd boobu nga xam ne ñu bari mokkal nañ ko mu ñëw ci muslim ba Seydina Jibril ñëwee yor melokaanu nit waa koo xam ne wax na màndarga nam mel mu ñëw mel ni gan waaye kenn xamul ko fi waaye ñu nit ku ne ci tukki ndax jeexiti coono tukki nekkul ci moom waaye kenn xamul ko fi mu yóbbu ak si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog fab ay bëtuwam sësale ko ci bëtuwam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab ay loxoom teg ko ci pooju Yonent bi di ko laaj ay laaj ko lan mooy topp yàlla mu wax ko mu laaj ko lan mooy gëm yàlla mu wax ko mu laaj ko lan mooy rafetal mu wax ko mu laaj ko kañ la saa di taxaw mu ne ko tanewuma la ci mu ne ko lan mooy ay tegtal yoone ne mu ngi bëgg a jege si mu wax ko mu daal koy tàggu te fekk na ba mu koy laaj nag lépp lu ñu ko laaj bu ko waxee mu ne ko wax nga dëgg gaa ñi toogoon nag ñëpp waaru kii moom mi ngi laaj suñ ko waxee mu ne buñ ko tontee mu ne wax nga dëgg man li ñu laaj da koo xamoon ba noppi ba mu jógee bay dem ba mu tàggoo yonent bi Sidna Omar nee na yonent bi nee ñu ndax xam ngeen kii dikkoon di wax ak man ku mu doon ñu ne ko déedéet mu ne mooy Jibril daa dikkoon di leen jàngal seen diine kon diine ji na ko yonent bi ni ko Sidna ji jàng laaj yonent mu tontoo ko noona mooy diine bi ñetti xaaj la gëm yàlla ci sa xol di ko topp ci say cër te di ko rafetal nag tey rafetal gëm gi ak topp gi mooy lihsaan gëm yàlla boobu am na xam-xam bu koy jàngale mooy liimaan tawhid topp yàlla gi am xam bu jàng fiq rafetal bi te mën a ñàkk xam-xam bu koy jàngale ak yoon wi ñuy jaar bu mën koo jëfee looloo nag mooy tasawuf kon sax na bu wér-wér ci alquran ci sunna te bu saxee ci sunna sax na ci alquran ndax yonent bi lépp yàlla nee nañu wa ma ataakumu rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu te lépp lu mu wax ci lihsaan bi baatu lihsaan bii lu wax ci xadis bi ñëw na ci alquran ay yoon yàlla di tagg ñi ko mel kon lu sax la ci alquran ak ci sunna kon loolu lañ doon wax ci tasawuf mooy lan ak tegtal biñ ci sukkandiku ci biiram ci alquran ak sunna wàccuwaay bi mu am nag ci wooteb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dañu naan tasawuf am lu am solo lool la ci biir wooteb sëriñ bi wàccuwaay bi mu ci am ak solo si moo waral ñu dem ba woote bépp ñu def ko tasawuf far woote bépp ñu far ko def woote tasawuf jàpp ne tasawuf rekk la woote lu dul tasawuf bokkul ci wooteem ba tax na woote bi ñu tudde ko tariqa ñi ci nekk ñu tudde leen muridiin di wax tariqatul muridiin loolu fes gu mu fes ci biir wooteem ak firlewu gi ci firlewu ak ñi ci nekk moom ci boppam moo ñu àndal dund duñ ko dund mu ba ràññiku ci lool moo waral ñu tuddee woote bi dem ba ñu far ko moomalee tasawuf ñi ci nekk far ñu far leen tuddee waa tasawuf kon wàccuwaay bu kawee kawe la am ci biir woote bi waaye nag bu fekkee dañoo dellu nag ci yoonu jàngale rek nag di wax ci wàllu jàngale dañu naan woote bi du tasawuf kese tasawuf ab xaaj la ci biir woote bi ab xaaj la ci biir woote bi woote bi dafa yeesal maanaam tawxiid a ngi ci biir fiqan ci biir waaw tasawuf nag door a ñëw mottali leen sellal leen kon ab xaaj la mooy benn xaaj la ci ñetti xaaj yi nga xam ne moo ëmb woote bi
kon lu am wàccuwaay lool la ci biir woote bi ndax moom la sëriñ bi jëfandikoo ba def ko muy jumtukaay boo xam ne ci la jaar ba lim sottal mu sottal ko ci kàttanu yàlla ak ndimbalam. bu ñëwee nag ci xolu waxtaan wi dañ koy séddale ñetti xaaj bi ma ko waxee woon xaaj bu njëkk bi mooy tasawuf bii ñu wax nii nan la ñëwee ci mbindum sëriñ bi. sëriñ bi dafa wane tasawuf ñetti yoon da ko wane ci mbind wane ko ci jëfi boppam jëfloo ko ay nit maanaam yar ci ay nit tàggat leen ci bañ jëmmal ko moo tax bu ñu bëggee xam tasawuf sëriñ bi faaw ñu xool ko ci ñetti barab yépp dañ ko xool ci mbind mi xool ko ci jëfi boppam ji xool ko ci melaw taalibeem yi. bu dee ci mbindum sëriñ bi dafa yaatu lool te bari néewaana ci taarix ku bind lu baree ni mu bind yaatoo ni mu yaatoo kon taalifi sëriñ bi dafa yaatu lool bari ay fànn kon lépp lu sëriñ bind rek ci ay moom ay taalifam la am na loo xam ne nag way la am ci lu nekk yasar am ci lu jëm ci jàngale xam-xamu tawxiid am lu jëm ci jàngale xam-xam fiq am lu jëm ci jàngale xam-xamu tasawuf am lu jëm ci déyaale boroomam wéetal ko ak jaamu ko am lu jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ñaanal ci ay taalif mooy di julli ci moom am lu jëm ci ay ndénkaan yu ñuy dénk mbooloom jullit mi mbooloom taalibe yi ak ay benn yi soxla ci moom ay ndénkaan ak ay tontu yoo xam ne da ko tontu ay laaj yu ñu ko daa laaj ci diine ak ay bataaxel yu ñu daa bindantee ki nit xam-xam di ca feeñ ak njub yooyu yëpp kon bu ñu ko boolee mooy ay taalifam bu ko defee nag bu ñëwee nag kon wàllu tasawuf kon ak wàll la ci biiri taalifam moo xam ne dafay ñu xool kon tasawuf ci biir taalifi sëriñ bi tasawuf ci biir taalifi sëriñ bi mën nañ koo gis ci ñetti anam bu njëkk gi mooy dafa gaaral tasawuf maa daa indi tasawuf bépp bi nga xam ne mooy tasawuf bi dëppook sunna xam ngeen ne ci lislaam ji xaaju lislaam yépp xaaj bu ci nekk am na ca mbooloo moo xam ne dañoo góorgóorlu jéem a tënku ci na ko yonent bi jàngale woon ci wàllu tawxiid am na tawxiidu ahlu sunna bu dee ci fiq am na ngiri ahlu sunna bu dee ci tasawuf am na tasawufu ahlu sunna sëriñ bi li nga xamee ne ci wàllu pas-pas ci wàllu tawxiid ci ngiri waa sunna la nekk te ci moom la jàngale ci la woote ci wàllu fiq ci benn ngir ci ngiri waa sunna muy ngir Imaam Maalik ci la tënkuloo taalibe yi naka noonu ci tasawuf itam ci menn ngir ci ngiri tasawuf yi muy ngirum Junayd ndax am na yeneen ngir itam nag ci tasawuf ci yoo xam ne dëppoo na ak sunna ngiri tasawuf sunna yoo xam ne bokkut ak bu Junayd am na itam nag ni mu amee ci fiq noonu la amee ci tasawuf waaye tasawuf sunna bi nga xam ne nag ci la sëriñ bi taalif li ëpp ci taalif yar ci lépp ci ñu yar mooy tasawuf bi nga xam ne ña ngay dellu ñoom ci Junayd imaam Junayd tasawuf boobu jàngale na ko kon ci ñetti fànn bu njëkk bi mooy andi na ko ca nam gën a yaatoo nga xam tasawuf bépp la jàngale rek xalaat yi ci nekk wuute gi am ci biir borom xam-xam yi lépp mu indi ko rek te waxula ci nag te taxawaayam dalaa indil lépp rek waaw bu dee ponk yi dañ cee wuute ñii dañ naan ponk tasawuf mooy nangam ak nangam keneen dikk ne déedéet ponk yi nangam ak nangam la keneen ne déedéet ponk yi nangam ak nangam la ñii ne usul yi mooy nangam ak nangam ñii ne déedéet nangam ak nangam ñii ne nangam ak nangam lawaasim yi qawaid yi li mel noonu lu ci nekk ay wuute yu bari da ca am moom nag
andi na la lu bare ba tayaatu ci biir xam-xam boobu nga xam daa indi tasawuf rek nit ci tasawuf boobu nga xam ne moom mooy tasawuf masab Junayd tarixa Junayd ci tasawuf da koy jàngale ci nam gën a yaatoo ak xalaat ya la muy na xalaat yi gën a bare gën naa wute indee na ko noona loola danga ko fekk ci yenn taalifam yi lu mel ni ki Maxaaliqu Niiraan lu mel ni ki Munawwir lu mel ni ki jawaabu Sëriñ Pakala ak yeneen da caa indi tasawuf boo xam ne wax yu wuute ak xalaat yu wuute ak gisin yu wuute la ca dajale te indi te la moom attewul da ko indi noonu rek bàyyi la yow nga xool kon andee na ko noonu ci biir taalifam nga xam ne booy gëstukat rek bu bëgg a yaatal bëgg a dajal andil na la madda bi andil na la ko nga fekk ko ci biir téere mën koo jàng door a xool na yow sa taxawaayu bopp ak sa dégg bopp ak noo cay def noonu la ko njëkk a indee dellu ko indiwaat tënk ko tënk tasawuf nga xam ne daal wute yooyu yëpp maanaam ñu jàngale tasawuf ñëpp nag li nga xam ne moom bu ñu doon tënk ñoom ñëpp daje nañ ca nga xam mooy xulaasa ba tënkub tasawuf te indi na ko moom itam tënk ko ci benn téere muy Masaalikul Jinaan nga xam tasawuf sunni bi sukkandiku tarixa Junayd andi na ko ci Masaalikul Jinaan tënk ko nag nga xam ne boo ko jàngee mel nga ni tasawuf booba yëpp xam nga ko dajal nga ko moo tax muy wax ci mujj naan qad ihtawa tasfiyat alqulubi wa ma ata is fihima min xikami tasawufi yakaad yughni an jamii suhufi mu ne téere bii di Masaalikul Jinaan li ci nekk ci xam-xam yi tasawuf boo ko peegee xaw naa doy ba du jar ngay jàngaat yeneen téere ndax tënk na ko loolu wax ci mujj ci njëlbéen nga mu ne ginnaaw bu mu waxee tasawuf ne wajadtuhu qad sanafa al axbaaru fiihi dafaatir la asraaru fekkoon naa boroom xam-xam yi taay say téere yu bari daal wax ne feesal na bët bi ba du gis lu doyee gis lu ki nga xam ne moom la gis ki ma gisee la ma taxam feesal na xol bi ba du xam lu doyeem ci li mu xam lu ki nga xam ne moom la xam ki ma gisee la ma taam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir mbaraanam la ma laf ki ma gisee la ma taxam fóot na xol bi ba mu set te duy na xel mi lu rafet yaatal na xol bi ba du xet ki ma gisee la ma taam génne na réer ci sama xol dugal na riir ci sama xel kenn du ma yiir di sañ a xal ki ma gisee la ma taxam kenn du ma jiital di ma feer kenn du ma yàpp ba di ma fiir mi ma àndal te defa fiir ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot-xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam ki ma gisee la ma taxam dolli na am bi ma am dolli na xam-xam bi ma xam leeral na mbooleem lu ma xam ki ma gisee la ma taam jëfi wilaaya la ma wan dindi la wan waccat ñoon defi leneen di ma koon ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom
la gàllankoor muy benn. ñaareel ba mooy mu ne da nga fexe nag ba not sa bakkan maanaam not loolu yaa ngi koy defee ci jihaadu nafsi not sa bakkan ci ngay mën a amee sidqu tawajjuh ilallah mën a mucc ci gàllankoor yi dox sa digganteeg jaamu yàlla. ñaareel ba mooy da ngay laabal sab xol génne ci lépp luy ab safaan laabal say cër teqale ko lépp lu di ak mooy defar say jikko génne ci lépp luy jikko ju ñaaw muy ñaar. ñetteel ba nag mooy da ngay def ci sa jëmm melokaan yu baax yépp ak teggin yu rafet yépp ak lépp lu di mat nga def ko ci sa bopp. moo tax téere mu def ko ñetti bunt bu njëkk bi nooy def ba mucc ci gàllankoor yi bindeef yi, bu ñaareel bi nooy def ba sellal sa xol mucc ci bon bon yi, ñetteel bi nooy def ba melokaan yu baax yépp nekk ci yow. foofa kon tënk na fa yoonu tarbiya. waaye am na feneen foo xam ne jëf ji la fa tënk, maanaam boo jógeen ginnaaw li mooy xam-xam bi li ma wax nii mooy xam-xam bi yoon wi ñu rëdd nii rek ci kaw kayit yi nga xam ne da nga ci xam ne yoon wi fii la tàmbalee jaar ci ba àgg fële. waaye bu dee loolu nooy jaari ci kaw yoon wi nag loolu ñu tuddee sóobu muy suluk wëlbati ko tënkaat ko moom ci beneen téere mooy ci xoqa tënk ku jóg bëgg a dem ca yàlla àgg ca moom fooy jaar nooy def yan jëf nga war a def loola jàngale na ko ak boo àggee ci yàlla nooy mel. kon loolu tënk na ko ci beneen téere muy xoqa. nga gis ne kon tasawuf moom ñëw na kon ci ay taalifam ci anamam yépp ca nam gën a leere ca nam gën a mate. waaye lii nag ñu ñëpp bokk la di xam-xam bu yaatu boo xam ne ku bëgg a jëfee tasawuf ak foo mën a dëkk ak jamono joo mën a nekk da nga ko yittewoo. waaye moom ci boppam nag daa nekkoon ci jamono nekk ci barab di jàng barab ba mu nekk ak jamono yu am jafe-jafe boppam mu war a fab tasawuf jëfandikoo ko ci jamono joojee ca barab boobee ca waa barab boobee. loola tax na mu am lu mu jëmmale tasawuf noo xam ne du rek lu ñu sottee ca téere tari ko noonu rek, waaye am xelum boppam akub ñawam akub déggam ak may yàlla bu ko yàlla may feeñ na ci nim jëmmale tasawuf ci jamono ji mu dikkee ak réew mi mu ñëwee ak jafe-jafem ak nit ñi mu war a àndal ak seeni melokaan jëmmal na ko ci ñoom. moo tax duñ doyloo rek li mu ko dee ci téere yi bu foofu boo fi yemee doo mën a wax ne lii mooy tasawuf sëriñ bi. ci ñu ñëwee kon ci tombu ñaareel bi mooy tasawuf ci boppam ni ko sëñ bi dundee moom ci boppam laa wax nag ni ñu ko dundee moom ci jëmmam ni ñu ko jëmmalee moom ci doxinu boppam. sëriñ bi ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh al Khadim radiyallahu anhu ma waxee nee na yàlla da ko bind ngir boppam, yàlla da ko bind ngir boppam. xuliqa rabbaniyan daa jóge ci yàlla doxaat dellu ngir demaat ca yàlla, daa jóge ci yàlla jëmaat ca moom. fa kuntu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. maanaam daa ñëwaale ba muy dikk ca yàlla la bàyyi ko, maanaam bëgg yàlla ak sopp ko ak mu gënal ko lu mu moom loolu da ko indaale. kon ci yàlla la jógee mooy qumtu majzuban ilayka minka qumtu majzuban minka, maa ngi ñëw jóge ci yow nga di ma ñëw di jëmee ci sa bopp. loolu moo waraloon ba muy door a jóg rek ci njëlbéenam fu gën a jege yàlla rek fa lay nekk. daawul tëdd ci kaw lalu waajuram bu jigéen ca jullikaay ba lay fanaan, ndax fa ñu jullee ci néeg bi booy néeg bi barab bu gën a jege yàlla ci néeg mooy fa ñu jullee. ñu gën a jege yàlla lay àndal mooy borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi.
ña gën a ku bañ yàlla maa nga di ko muy dalay bañ sori la moo tax ba mu ci njëlbéenam ba nga xam ne fu mu dem nañu ko faa yóbbu ci zaahir daawul nangu kenn ànd ak moom di jaar fu ñuy mooyee yàlla mbaa fu ñuy fooyee saa bu ñu jegee fu ñuy mooyee yàlla rek dana am nu ñu def ba faw ñu dëpp ak moom faw la ñu dëpp ak moom duñu àgg duñu dem fu ñuy mooy yàlla mbaa fa ñuy fooyee te loolu booba ñu ngi toll ci fu mu jëm nañu ko faa jëmee kon loolu lu mu indaale la kon ca yàlla la jógee daal di wax na ne ba ma xam ne laa def xam yàlla muy sama yitte walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba kon bëgg yàlla maanaam bëgg yàlla ak bëgg koo xam ak bëgg a yedd ca moom ak bëgg a dëkk ak moom loolu day luñ ko mooñaale nga xam ne ba mu xàmmee rek la tàmbalee dox ci yoon wu koy yeggale foofee mu ne nag sonn naa ci nag lool nag moom ci loolu ngir ma xam yàlla moom li nga xam ne moom laa bëgg lool bëgg àgg ca moom bëgg dëkk ak moom sonn naa nag lool ci lu koy laata am fa juntu bayna al ulama wal awliya kay laa yadia fa juntu bayna al ulama fa juntu bayna al ulama wal awliya ñu waxe di xusni zannin kay laa yadia umri at'aba qad sabab fa juntu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya فجنت بين علماء والأولياء بعملي بنيتي وعملي وقولي كي لا يضيع عمري أتعبا لحسن ظن قاد الاحتسابا بما jógee bëgg a dem ca yàlla ku ma yaakaar ne yaa ma ci tane rek dem naa ci yow ne ma dimbale ma ci alquran ji nga xam ne moo jógee ci yàlla ñu koy jàng ca la tàmbalee jàng ko ba mën ko lool xam-xam bi nga xam ne moom la yàlla ci la ñuy xamee yàlla di ci xamee ni ñuy jaamoo yàlla ak ni ñuy doxee jëm ci yàlla mu jàng xam-xam boobu ci ña koy jàngale ñay wommate jëme ci yàlla ñu leen naan tudde ay kilifa yi ay sëriñi tasawuf mu wër leen borom xam-xam yi ak nit yàlla yi ku mu dégg dem ca yow jaxasoo yow settantal la lu mën a jëriñoo ci yow mu jëriñoo ko ci yow fu mu fekk téere bu koy war a mën a yokk ak xam mu fexe ba jot ci téere boobee nekk ca loola di gëstu yoonu di làmbu yoon yu koy dëgg yoon yu ko mën a yóbbu ci yàlla mu nekk ci di ko làmbutu la ko tudde de làmbutu nee na nekk na nag ci loolu xatta wasaltu ama ay sasin ila xidmati xayril xalqi saaxibil ila kon ba mu jógee ci njëlbéenam la tàmbali képp ku mu jàpp ne yaa ko tane ci xamal ko yàlla mbaa gën ko wamat ko ci mu jaar ci yow mu ngay borom xam-xam mu ngay borom wilaaya mbaa ngay borom téere mbaa ngay leneen nee na nag ma nekk ca loola ku ma dem rek la may fekk ca moom du ma mën a màndi du màndal sama mar ma dem ba naanukaay yëpp ma dem ca maanaam dajal téere yi dajal borom xam-xam yi dajal nit yàlla yi mën a dajal waaye fu mu ca dem rek bu gis du am lu màndal aw maram loolu ba yàlla nag ne ko ginnaaw ñi nga sonne nag ci bëgg maa xam bëgg a yegg si ci man kaay ma dimbali la nag ndax sonn nga kat kaay ma tegtal la koo xam ne boo demee ca moom dana jàpp ci sa loxo ba indi la ci man lu saw mar rëy dana la màndal ci géejam kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay waxe ne hadaani ilahi baadama kittu haalika bi jaahi alladi qad zayna al ujma wal urba xaw na maa alku ci yoon wi ndax dem naa ba tegtal yi ma amoon yépp jeex na yoon wi des ci sama kanam fa ma bëgg àgg bu ma fa
te xamatuma lu may tegtaloo amatuma ko woomat ma nar a al foofu nag la ma yàlla gindee jàpp ci sama loxo dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi loolu nee na mi ngi ko def ci ama ay sachin atum junne ñetti téeméer fukk ak benn nga xam ne kon ba mu gënee àdduna ba mu xam ne daal ba ay sachin jooju noonu diggante boobu yépp ci lu muy def ba xam yoon wi lu muy def ba am ku ko mën a wommat gëm bëgg ci la nekkoon waaw waaye ma ak ba ko yonent bi waxee loolu nag yàlla waxee loolu nag ci la jaayante yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam jébbal ko boppam man ginnaaw wér di yi mu yoroon yépp tariixa yi mu nekkoon sëriñ si mu jàppoon téere yi mu yoroon lépp mu bàyyi ko doyloo alquran ak sunna di jàng alquran ak xadis lépp luy jëfe ci alquran lay dellu ci xadis lay dellu waaye itam bu dee ci ku koy wommat nag koo xam ne mooy doon royukaayam nekk sëriñam bu koy tarbiya mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayante moom ubayi'ul yawma ala axzil kitab bi xidmati Mustafa babi sawab wa ahidullah ala axzil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab maa ngi fasante yàlla kóllëre na façon yéene jël alquraanul karim doyloo ko jàpp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko liggéeyal waxaat ne ubayi'ul yawma rasula Mustafa bi xidmatin wa asalullaha alwafa loolu nag mooy siifoobu ñaareel bi ci doxam ba mu xam ne ba ci at mii loolu mooy siifo bu njëkk bi mooy siifo bi nga xam ne am na ñu doon doxale ci diggante na yonent bi la def muy wasilaam waaye am na nag ay digale ay ñu doxale ci diggante bi ñoo xam doxale na leen ci diggante bi ñu dox diggante na yonent bi waaye fii nag la bàyyee dox ñooñu ci diggante bi ñëpp jàpp ci yonent bi jàpp boo xam ne kenn doxul ci diggante bi booba nag la ko yonent bi wommat nag muy sukkandiko alquran kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansani musibati wal kaaba bihi zaala ghanni xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba ba ma jëlee alquran laa jël nag doyloo ko bàyyi téere yi gis yëpp ak tariixa yeeg wér di yeeg ñëpp bàyyi jël yonent bi def ko mu nekk sama wasila bàyyi gis ñëpp ku bàyyi yoon yowmal rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullah alwafa mu ne bu ma jëlee alquran nag ci laa tàggoog njàqare kon alquran ji laay doyloo ak sunna ci laay tegtaloo ci sama yoon ci laay womate ñi may àndal yonent bi it laa def muy sama wasila moom laay liggéeyal foofu nag la yonent bi jàppe ci loxoom di ko tarbiyaal boppam alquran nekk wirdam yonent bi nekk wasilaam mu sax ci jàng alquran sax ci tagg yonent bi ak julli ci moom ak di jihaar ak bakkanam tumuranke génn réew mi ñu génn ko rek ñu dem Gabon am fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti ba àgg fa mu bëggoon a àgg nag ci yàlla ci xam yàlla daal di wax ne nag lillahi qad wasaltu inda galwa wasaanani amma yajuru balwa waaw ca làmbare ne fa nga xam ne ñu fa toll na fa nekk ay galwaa la ñu leen tuddee nee na foofee nag ci seen biir nag foofa nag la àgg ci yàlla ginnaaw bu amee juróomi at ca Mayomba ba dem galwaa na booba nag kon loolu mooy siifam ñaari mooy fi ñu doxee nag ba àgg te dox nag ci dox yi moom bëggoon a dox ànd ak kam bëggoon a àndal ci àgg nag ci yàlla mooy siifam ñaareelam siifam ñetteelam nag mooy gannaaw bu mu àggee ca yàlla ba noppi ba ni ñu dikkee Tuubaa gi dëkkaari feeg boroomam mooy siifam loolu moom mooy siifam dëkkaale ba mu àggee ci yàlla nag dafaa toog dellu siwaatul de dellu siwaatul fa mu nekkoon nekk ca la nekkoon dafaa toog daa dëkk ci yàlla dafaa sax def jiwaar loolu lay wax ne jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxuuli jannatahu jaawartu bil furqaani rabbi al muin malak nafsi wa zaxzaxtu laim ak di wax ne jaawartu rabbi bi lisaani arabi bila nihaayati kon ba mu àggee ci yàlla dafa toog sax fa
ku dikk fekk ko fa moo tax mu ne yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir bépp wàllu képp nitu yàlla kuy njëkkante jëm ci yàlla jëm ci aljanna boo dikkee man fa yàlla nga may fekk falaa toog loolu mooy ginnaaw ba fa àggee dafa sax maanaam melokaan moom ak la mu doon def bàgg ci yàlla daa sax ca loola dëkkale yàlla ci jàng alquran sax ci liimaan ak lislaam ak lihsaan nga xam ne la mu doon def soppiwu ca dara yaquudu nii lil jannati al islaamu wa axawaahu dahra la ulaamu maanaam ba muy dem aljanna ci ñett yi laay sax ci liimaan ak lislaam ak lihsaan raafaqani ila jinaani jiimu wa siwaa zurfiha rajimu yaquudu nii qawla alkiraami diimu wa siwaa naxwin taha rajimu kon loolu mooy siifu ñetteelam kon nii la dunde moom tasawuf nga xam ne ni yoon tasawuf bi nga xam ne moom mi daal yu baax yi rëdd nga xam ne mu ngi tàmbalee ci xam teg jëf teg nag tarbiya teg tarqiya bàgg ci tasfiya yoon woowe nag la jaar ci anam bii ma wax jaare ca noonu bàgg ci yàlla jéggi maqamaatu yaqin bàgg ci yàlla ak gin woo xam ne aw ak gin la wu dem dayo bu mëneesu la xalam kon loolu ma tomb boobu aju ci lu mu dundee tasawuf ku bëgg a xam nan la dundee tasawuf nan la jaare ci maqamatul yaqin ba àgg boo jàngee minanul baaqil qadim fi siirati Cheikh al Xadim bi Cheikh Mouhamadul Bachir bin Cheikh al Xadim radiyallahu anhu da nga ko ca fekk loola aw jaarin la woo xam ne day gudd dee su ko mën a faram-fàcce ci jotaay bu demee nii tomb ñetteel bi mooy nan la dundale nan la tasawuf jëmmoo ci doxinu taalibe yi mu yar maanaam nan la jëmmalee tasawuf ci biir ay taalibeem nu mu yare taalibe yi ci tasawuf taalibe yi tamit mag ñi àndoon ak sëriñ bi jébbal ko seen bopp ànd bàyyee ko ko mu wommat leen ba yeggale leen fa ñu yegg ñooñee dañoo jëmmal lislaam dañoo jëmmal liimaan jëmmal lislaam jëmmal lihsaan tasawuf bii nga xam ne mooy taxa am lihsaan ñoom dañ ko jëmmal ndax sëriñ bi ba mu yëkkatee woote yi fisal ko dafa wane ne moom kat ci yoonu gaa yu baax la fas yéenee dox ku bëgg a ànd ak moom kaay dikki jaayante moom ci ne da ngeen ànd ca loola ña ko njëkk a topp te mooy ñoo nekkoon ca daara Mamour Anta Sali doon jàngandoog moom ak ña nga xam ne moom dañoo dikkoon mu leen jàngal ñooñu ñëpp ñu ci ëpp ñenn ci ñoom ñu di ko jaayante moom ci ne ko dañuy ànd ak ci woowu yoon mu tàmbali nag doxinu tasawuf mu doon dox mu tàmbali ko ànd ak ñoom la muy def mu leen cay def loolu lañ ca man la muy tegoo mu leen cay teg lañ ca àttan ñu ànd kon di dox ci doxinu tasawuf jaayante moom ci bàyyi àdduna xam dañuy dog àdduna ak la ci biiram bàyyi seeni aada ak seeni cosaan ak lañ xamoon ak lañ miinoon ak la seen bakkan miinoon lépp ñu bàyyi ko mel ni ñu juddu bu bees nekk ci dox yi yees bu bokkut ak lañ nekkoon bu njëkk jébbal ko seen bopp bàyyee ko ko mu dox ak ñoom ca doxin woowee mu nga xam ne mu njëkk a def ak ñoom bu dee ñooñee moom fekk ñu jàng ñoom ba noppi ñu jëkk jébbal moom wàllu yoonu njëkk bi jéego bu njëkk bi te muy jàng def nañ ko tënku ci diine it taxaw ci farata yi bàyyi ak di farlu ci ñuy sopp yi ak bàyyi xaraam yi ak lu mën ci ñuy sib loolu moom ña nga ca woon kon lam fam tàmbalee ñoom nag mooy kon di leen tarbiya maanaam di leen tarbiya ci riyaada mooy not bakkan ñu ànd di xiif bu mettee metti nga xam ne waxtu ba waxtu delsi
benn yoon lañ ciy mos aw ñam te mos lay doon tuuti la ñuy mos rek ci aw ñam mos tuuti ci ndox ba waxtu wa dellu siwaat ndax xiif boobu la wax ne mooy not bakkan waaye ber leen ñu génn ci nit ñi ak yàqub jamono ak jaxasoog nit ñi ak seeni aada seen cosaan mu génne leen ca ñooña yóbbu leen ci barab boo xam ne moom ñoom rek ka fay nekk muy baru ñu sax nag ci jaamu yàlla ci julli ak woor ak joxe asaka def lu baax lépp waaye saxit ci farlu ci jëf yi soppi yi waaye nag saxoo taqoo laab taqoo tudd yàlla taqoo liggéey sax ci ñàkk dëkk ci ñàkk nelaw lu dul lu mënta ñàkk nga xam ne kon la mu waxoon ci xuqa arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun yaa yu assasu bunyaanu wilayaati sumtun wa juwun tawilun baadahu saharun wa uslatun an fiixun bi isharaati ci yoon woo la jaare ñoom ñu dëgg-dëgg tasawuf kon muy ponk yooyu nga xam ne waa tasawuf yëpp dëppoo nañ ci leen lii moom kenn wutewu ci ku bëgg a def tasawuf moom faaw nga def lii mu tënk leen kon ci woowu yoon xëy na nag dolli ca loo xam ne barabam a ko laaj ak jamonoom ak i nitam waaw kon noonu la àndeek ñoom ba yeggale leen fa fu kawe kawe ci daraja yi nga xam ne fa la nit yàlla yi di yegg ba moom ci boppam mu tudde leen ay aqtaab ñoom ñooñee ñu tudd ay aqtaab te mooy koo xam ne kilifa gu mag nga boo xam ne man ngaa jiite aw yoon ci tasawuf man ngaa sosu yoon ci tasawuf boo mat ci aw nit ba ñu am la ñu bëgg nee na ñoom taalibeem yooyu nee na bari na ci ñoo xam ne ay aqtaab lañ ajaabani xayru baaqin fiihi qattaaba kulli wa raqa bi ma li qaada aqtaaba li ma yàlla may ci fayd di ko yàlla may ne ci baatin buy akub leer bu mën a yeggale nit ci yàlla nee na tarqiya na ci yéege na ci ay nit bañ doon ay xutb tudde na leen ay aqmaar ñooñee xayaatuhu tutawilu aqmaara liman bina taallaqu aqmaara aqmaar mooy ay weer yi ci tasawuf it bu ñu ko waxee léeg-léeg ñu jublu ci xutb mooy borom jamono tudde leen ay anjaab li yen qaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa man aqani an shukri mawlaaya asbaabu kon ñooñu àgg nañ fu kawe kawe ci jëmmal tasawuf ci jëf ak ci melokaan ak ci xam yàlla ak jege ko ak sopp ko mu jaral la moo tax ñu ragal yàlla lañu woon ñu sàmm lañu woon ñu farlu ci jaamu yàlla lañu woon ñu dëddu àdduna lañu woon ñu tabe lañu woon ñu woyof lañu woon ñoo xam ne yàlla yonent bi leen gënaloon ak sëriñ bi lépp lu ñu ñoom lañu woon nga xam ne kon lépp luy melokaanu baax boo xam ne tasawuf yittey tasawuf mooy def ko ci nit boo daa nga ko fekk ci ñoom ginnaaw bi sëriñ bi jaare ñoom fi mu jaare ñoom bu ko defee sëriñ Moussa Ka rahimahullah mi ngi wax mi ngi leen séddale ay xaaj mooy mbooloo ma àndoon mbooloom sëriñ bi séddale na ñetti xaaj nee na tarbiya lay yarey goneem tarqiya mag ñi dee ne fi moom tasfiya bëri ñi dee fi yéem kenn moom amul ci xarnu bi maanaam ñay door a jóg mbooloom sëriñ bi sëriñ bi àndoon ña cay door a jóg nga xam ñoom ñooy goney mbooloo ma mooy ñun tarbiya ñi nga xam tarbiya nañ leen defal leen taxliya defal leen taxliya waaw ñoo ñaay gone ya nañu defal tarbiya ñu defal taxliya ak taxliya ñoo ñaay gone ya ñooñ tarqiya bañ doon xutbu bañ aw ci yoonu bañ bokk doon ay labraar ñooy mag ña àgg ci doon ay aqtaab nag ñooy
ñooy bëriya kon tasawuf jëmmal na ko moom sëriñ bi ci biir ay taalibeem. léegi nag bu ñu bëggee tënk tasawufu sëriñ bi boo nga xam ne dañuy boole ñett yëpp dañuy boole li mu bind ak ni mu jëmbale mbind mi ndax itam nag bind rek fab la bind lépp rek sotti ko tari ko noonu rek defa daa jël mbind ma am ca taxawaay am kay déggiin xool jamonoom xool aw nitam xool barabam jëfandikoo ko ci barab ba ak jamono ja nit ña ba def ci li mu def kon bu ñuy wax tasawuf sëñ bi dañuy boole ñett yépp bind mi ak jëfi boppam bi ak lu mu ko jëmmale ci taalibe yi loolu nag bu ñu ko bëggee tënk rek dañu naan tasawuf sëñ bi dafa am laltaay fu mu sukkandiku nga xam ne kenn mënta wax tasawuf sëñ bi te waxoo ñett yooyu mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan loolu mooy usus yi mooy cosaan yi nga xam ne ci lañu taxawal day tabax bi tabax day am laltaay bi ñuy taxawale tabax laltaay bi tabaxam nag moom mooy ñett yii liimaan mooy gëm yàlla bu dëppoog sunna nga xam ni da ngay bokk ci aqidatu da ngay tënk ci aqidatu ahli sunna wal jamaa yow nii doon tasawuf boo xam ne ki ciy bokk ki koy dund fa mu njëkk a tàmbalee mooy day jëkk jàng xam-xam xam xaaju diine yëpp jàng tawxiid jàng fiq jàng tasawuf loolu lay jëkkee waaye nag da koy day tënku ci mazhabu ahli sunna wal jamaa ci wàllu pas-pas wa yaalaman kullu zakiyin wa barid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu badu alabdi bitawxidi walfiqhi an tasawufi almajidi muntahiyan mazhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka junna am na nee na feneen ida btada almuridu bitawxidi walfiqhi wa tasawufi almajidi muntahiyan mazhaba ahli sunna maa jamaati najaa min fitna nee na jéego bi jëkk kon mooy da ngay jàng xam-xam ñetti xam-xam yii da ngay gëm yàlla goo teg ci jàng tawxiid bu dëppoog sunna ci topp yàlla nangoo topp yàlla nangoo jaamu yàlla ci say cër ginnaaw bi nga gëm yàlla ci sa xol da ngay nangoo jaamu yàlla ci say cër jaamu yàlla goo xam ne koy dëppaleeg na ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag soobu mbirum tasawuf te jaar ci tasawuf ba nga xam ne moom la waa sunna nangu te di ko jëfe mu ne kon ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf képp koo xam ne dàq nga ngëm yàlla wéetal yàlla ak la ci aju ku ko dàq maa nga sooxel ko yow jëmmaloo tasawuf sëriñ bi topp yàlla ci cër ku ko soox maa nga kii jëmmaloo tasawuf sëriñ bi waaye itam mbirum xol defar xol ak defar jikko ak not bakkan ak laaj ci cosaani tasawuf ku ko neenal jëmmaloo tasawuf sëriñ bi kon liimaan ak lislaam ak lihsaan loolu moom mooy laaj bi kun mu'minan wa musliman wa muhsina in dumta sayran lillahi tuhsina su fekkee da nga bëgg a dox jëm ci yàlla doxin wu mucc ayib fexeel ba góorgóorlu ci di jéem sa gën a yokku sa topp yàlla di gën a yokku sa rafetal ñaar yooyu di gën a yokku yaa mutaalliquuna kuunu mu'miniin wa muslimiina taa'atan wa muhsiniin yéen ñi ma topp ñëpp digal naa leen na ngeen sax ci di gëm yàlla bu sell bu dëppoog na ko yonent bi jàngalee woon tey farlu ci topp yàlla ci seeni cër di topp liggéey bàyyi tere yi tënk ci diine waaye na ngeen rafetal di jëfe li tasawuf jàngale kon loolu mooy laltaay bi nga xam ne ci la tasawuf sëñ bi laltaayu moom faaw liimaan ak lislaam ak ihsaan ngay jiital tey da nga koy xam di ko jëfe da ngay fas li ñu war a fas da ngay xam li ñu war a xam li ñu war a fas da ngay xam ba noppi fas ko li ñu war a jëf ci cër da nga koy xam ba noppi di ko jëfee kem kattan waaye ni ñu war a mel ni ñu war a mel ci rafetal ngëm ak rafetal ak topp da nga koy xam ba noppi jëfe ko
kon loolu mooy cosaan yi usus yi. daa am ay keno loo xam ne moo taxawal moo yam njàngaleem sëñ bi ci tasawuf mooy ñetti yëf la mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adab al mardi mooy tasawuf sëñ bi ñett yi mënu cee ñàkk. bi ci njëkk mooy xam-xam bu am njariñ jàng moom sàkku xam-xam da cee nekk lu mënta ñàkk moom nee na moo war a jëkk moo war a jiitu awwalu waajibin alal muriidi tahsiinu zaadihi min tawhiid ak lam ca teg ba mu jeex kon jàng jiitu moom xam-xam bu am njariñ nag la wax. xam-xam bu am njariñ nag mooy bépp xam-xam buñ jàng ngir yàlla. xam-xam bu amul njariñ mooy boo xam jànguñu ko ngir yàlla. xam-xamu diine buñ jàng ngir yàlla xam-xam bu am njariñ la. xam-xamu diine buñ jàng te yàlla taxut ki koy jàng àdduna da ci ak daraja ak alal loola xam-xam bu amul njariñ ci njàngaleem sëriñ bi. xam-xam àdduna bu ñu sàkku ñu rafetal diine am na njariñ. xam-xam àdduna bu ñu sàkku ñu àdduna yi kese amul njariñ. kon loolu mooy dégg ñu xam-xam bu am njariñ ci njàngaleem sëriñ bi làmboon xam-xamu diine yi ak xam-xam yi yéene na àdduna waaye lu ci mën doon nañ ko sukkandikoo ci sàkku ngërëmu yàlla ak sàkku tuyaabay ëllëg ak sàkku yéenal diine te bañ caa jublu àdduna yi kese kon mooy alimun naafi. jëf bu baax tasawuf sëñ bi daal laa mooy jëf tasawuf dañuy jëf moom da ngay jëf. jëf danañ ci ñëwaat ci kanam tuuti bu ñëwee ci li ràññale li mu gën a jagoo ay jagleem li ñu koy xamee. ñetteel ba ci cosaan yi ci keno yi mooy al adabul mardi mooy melaw wu ñu gërëm. melaw wu ñu gërëm mooy ku ñu defar ba nga baax na nga war a mel loolu mooy tudd al adabul mardi. làmboo na xol bu laab xol bu sell boo xam borom du iñaan du rëy du gistal du soxor du bon du ñàkk yërmande du jiital njariñu boppam ci njariñu mbooloo mi lépp loo xam ne rek lu bon la yu ne ci xol da nga cay mucc ñu doog a mën a gërëm soo meloo kon daa ci am loo xam xola ko moom ba nag melo yu gërëm yëpp day na ci xol ba ginnaaw bu muccee ci melo yu sikk yëpp day làmboo melo yu gërëm yëpp moom xol bi. am na ci loo xam ne cër yee ko moom melo yu gërëm am na ci loo xam ne cër yee ko moom mooy cër yi aw melo mi ko war a gërëm mooy cër bi lu yàlla digle lay def te du def lu mu tere du def lu lay tere te defi lu amul njariñ. kon te ci sa sëriñ bi melo yu gërëm laa mën a loo mooy cër bi cër yu nit ki balaa mel ni lu ñu gërëm te doon cër yoo xam ne day topp yàlla du def te du mooy yàlla te du def it lu amul njariñ waaye melo yu ñu gërëm it làmboo na jikko yu rafet ak teggin yu rafet kon bu ñu melo yu gërëm loolu lépp dugg na ci biir xol bu rafet jëf yu rafet ak jikko yu rafet ak teggin yu rafet maanaam pas-pas bu rafet ak jëf yu rafet lépp lu rafet rek waaw sa lépp rafet daal loolu mooy melo yu ñu gërëm te loolu nag ñu koy jaare ci yoonu tarbiya nit ki ba mën a àgg foofu kon ci ñett yi mooy cosaan yi moo tax mu ne man talaba rusula lil jalili fa ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada nee na ku bëgg a jaar ci yoonu tasawuf ba àgg ci yàlla da ngay mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moom la yàlla yónni mu rëdd yoon wa jëm ci yàlla jaar ca jaarale ci nit ña kon ku bëgg a jëm ci yàlla mënoo tegg yoon yonent bi rëdd mënoo ko tegg boo ko teggee doo dem kon da ngay tënk ci suñu sent bi la ci gën a gàtt nag gën laa noppal mooy nga fekk kilifa goo xam ne teg na tànkam ci yoon woowee ci biir ak ci bitti nga ànd ak moom bàyyee ko sa bopp di roy ci moom bu ko fekk kookee nag di jaaral ci yoon wala àggale ci yàlla
ci ñetti yëf yi lay jëflante yow da lay xamal lépp loo war a xam ci xam-xam bu am njëriñ tàggat la ci lépp loo war a jëf ci lu baax defar la ba nga mel ñépp noo war a mel ci melokaan wu ñu gërëm kon ñett yi moom mooy keno yi tasawuf sëñ bi kenn mënu ci génne ñett yi ndax ñooy keno yi ni keno mel ci tabax noonu la mel ci tasawuf sëñ bi moo tax mu ne woon wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabi ilmi maal aadaabi ijtahidu fil ilmi wa ta'addubi wa sa'yi wa hiya jaalibatu raxabi yéen taalibe bi yëpp dénk naa leen da ngeen sàkku xam-xam tey jëf ju baax te yor te am yar ak teggin ak melo yu rafet ne woon na waalam bi anna al ilma wal a'maala ka adabin tuksibuka al kamaala man lam yaxus min haadihi shay'an wa lam yuhibbahu fa innahu nafsu zalam mu ne mat nit ki balaa mat te tasawuf li ko tax a jóg mooy defar nit ki ba mat mu ne mat moom li koy tax a def mooy ñett yi nga koy boole da ngay am xam-xam xam li nga war a xam di jëf li nga war a jëf te mel li nga war a mel alimu naafiq wala amalu saalih wala adabul mardi ñett yi ngay boole door a nekk nit ku mat mu ne koo xam ne ñett yi amoo ci dara bëggoo koo am nee na kooku tooñ na boppam ndax du teg nit ku nar sa tekki dara lay doon kon ñett yi mooy cosaan yi mooy keno yi usul yi mooy yooyu am na nag waaw léegi mu des xasaayis yi alxasaayis mooy li nga xam ne moo ràññale tasawuf sëriñ bi nga xam ne moom yii moom da nga koy fekk ci tasawufam te mën ngaa dem ci tasawuf keneen doo ko ci fekk bi ci njëkk mooy tasawufam sunni tasawufam lépp ci sunna la tege lenn ñuy teg sunna nekkul ci biir tasawuf bu mu woote lépp luy bidaa rek ak lu diine xamut loola moom bokkul ci woote sëriñ bi kon sunni la muy benn ñaareel ba amali la tasawuf jëf la du tasawuf boo xam ne dañ koy wane ci say melaw di sol ay ci sam col mbaa ci say waxin mbaa ci ñu lay wane woo nga xam ne ku la seen rek ne kay de nangam la du lu ñuy wane woo ci kaw di ko wax nii rek du lu ñuy tuddee woo waaye jëf lay doon du nit kiy jëfe jëf la ju nit di jëf di melaw muy mel moo taxoon ba muy tënk tasawuf dane wal xaasil suufi wa aalimun amil bi aynihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian min rabbihi min al basar musawiyan dinaara ayn bi madar kal ardi yurma fawqaha kullu qadi wala turi min batni illa mali yatawaha al karim wal laim wal bar wal asi wa tastadimu wa ka sahabi wa ka saqi al maai fi zill wa ka qatri al maai fi zill wa saqi bi istisna daal ne mu yakun kazaka fa huwa suufi aw laa fa su daawa alal mar nee na tasawuf jëf la du ay wax xam-xam la bu ne ci nit ki mu jëfe ko na mu ko war a jëfee mu jural ko mel ne ko war a jural nee na koo xam ne yoroo xam-xam ba jëfoo jëf jëm yoroo meloo da nga ko woote waaye nekkoo ci kon tasawuf mu amali la wasati la maanaam tasawuf loo xam daa diggu doomu ñeneen dara lu war a jëme da ngay boole jaamu yàlla ji yéwénal ëllëg ak liggéey mi yéwénal àdduna da ngay boole wakilu ak sabablu da ngay boole sharia ak xaqiqa kon da ngay digg doom doo jël leen bàyyi leen da ngay ne ci digg bi ngay ne wasati la kon ba noppi itam ijaabi la maanaam tasawuf la boo xam ne doone man yàlla ma yitteel daw tëju ca biir néeg ba sa ko dëkk fa di yéen ko fanaan di wérd doo amal njariñ nit ñi doo fa sexante ak morom mi du tasawuf boobu tasawuf bu la boo xam ne da nga yittewoo sa mbirum bopp waaye da nga yittewoo mbirum xeet yi nga nekk luy yokk koom-koom réew mi luy jëmale kanam xeet bi luy defal jikko yi luy lijjanti jafe-jafe yi waa réew mi luy jeexal firnde luy indi jàmm bépp taxawaay bu nit war a taxaw ci biiru xeet da nga ko da nga koy taxawe ci biir tasawufam moom moo tax li ñuy tuddee xidma nekk lu am solo
ci biir tasawufam xidma te mooy jariñ doomu aadama waaw ba ca mujj nag mooy tasawuf la boo xam ne jaameex la maanaam daa ubbiku daa nangu tariixa yépp nee na wér bi yépp a baax wér bi wala neex rek jëlal te tënku ca dana la àggay ci yàlla yépp a yam kon daa dàq farfarloo nangu yoon yépp ne la yow mii sama taalibe wér bi yépp a baax wér bi yoon ci neex mën nga koo jëfandikoo yow mi ànd ak man dog bu boo xam nga ci dog gaa yu baax yi ba neexee jëlal ku la soob ci gaa yu baax siyaareel moo xam ku dund moo xam ku fi nekkul jokkal sa mbokk jullit yépp képp ku wax laa ilaaha illa jàppal ne sa mbokk la kon daa ubbiku kon loolu lii maal bokk na ci li nga xam moo ràññale tasawufu sëriñ bi li nga wax ne kon waxtu yi tënk nañu waaye kon lii daal ay jiwu la yoo xam ne mën nañu cee tegtaloo ci tasawufu sëriñ bi ñu ngi dégg bu baax a baax ñu ci am ci gàttal yu ëpp guddal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Aafiya ci waxtaan bu am solo boobu dafa mel ne fi nga tëjee nit ñi doyaluñ dafa mel ne waxtaan wi bu waxtu wi gënoon a yaatu xëy na lay gën a dugg ci nit ñi nga xam ne ñoo koy seetaan waaye dafa mel ne itam am na solo lool ba nga xam ne jéggi na dayo ndax fi mu tàmbulee moo sori lool ndax tàmbuli na ci sëriñ bi jamono yi mu fi dikk ak fi mu fekkoon jamono ak fi mu ko yóbbu mu mel ne lañ cay tënk rek mooy sëriñ bi moom diiney lislaam ak tasawuf bii mu nekkoon jaral na ko lool kon nit ki lépp lu ko jaral rek mën na caa am lu kawe njortam kon sëriñ bi suñ borom subhaanahu wa taala da koo jaraloon moo tax mu egg fii mu egg dafa mel ne ñi ko topp war nañoo góorgóorlu bu baax kon ci suñ borom subhaanahu wa taala jaral leen li ci mat a wax lépp sëriñ bi wax na ko wax na itam fi sëriñ bi fekkoon jëmmi tasawuf ak mbooleem taalif yi mu ci taalif wax nañ ne taalif bi mu ci taalif te mu gën a rëy ci ay taalifam mooy masaalikul jinaan kon képp koo xamante ne bi bëgg ngaa xam delluwaay ci tasawuf bi sëñ bi daan dund boo demee ci masaalikul jinaan da nga doyal ci wàllu googu ba tey itam sëriñ bi mag ñi mu àndaloon ni mu leen daan soobe ci yoon tasawuf foofu sëriñ bi jaar na ci bu baax a baax ak murid yi nga xam ne ñoo ko toppoon mu indi tënk-tënk bu am solo nag ci mujj ci ni nga xamante ne bi ñiy dund tasawuf noonu la ñu war a mel dafa mel ne loolu di lu am solo loo xamante ne bi bañ ca gën a jàpp rek mooy tasawuf rek du koo xam tëju rek nekk ci sa biir di wird wala ngay yëngal ay per waaye la nga war a def rek ca gën koo kii mooy jaamu yàlla gi ci la bokk waaye liggéey itam ci la bokk te loolu di lu tasaaroo ci jamono kon xam naa ngir xataayu waxtu wi rek jàpp nañ ne am na ci yoo xamante ni bi xëy na duñ ca mën a dugg lool dañuy fàttali mbokk yi ne waxtaan wi ñi ngeen koy yéen a ngi koy teewlu ci site daayira Muxaddamatul Xidma dafa mel ne mbooleem ñi nga xamante ne bi bëgg nañ ñoo laaj ci fatwa yi nga xam ne mooy ñëw am nañ ay numéro yoo xamante ne bi moom la ñuy joxe képp koo xamante ne bi am na laaj bu la boo xamante ne war nga koo laaj ci diine boo ko yónnee ci 77 678 57 66 wala ci 77 284 38 61 bu ko defee am nañ fi ay boroomi xam-xam yoo xam ne di ñoo féetewoo tontu laaj yooyu idan wa fi lxitaami nashkuru jamia alduyuf alladina xadaru maana fi hadihi aljalsa almubaraka التي تعد واحدة من جلسات المحاضرات الرمضانية التي تقام في المسجد الجامع الكبير كل يوم طيلة شهر رمضان الكريم برعاية دائرة مخدمة الخدمة للمسجد القديم الطوبوي مواساة مع الإفطار الجماعي والمحاضرات تنتظم في 3 محاور دروس وفتاوى وموضوعات متنوعة وكانت محاضرة هذه الجلسة
عبارة عن درس بعنوان حقيقة التصوف القديم مع العلامة الباحث الكبير الشيخ عافية نيانغ. وتسدي الدائرة أبلغ آيات الشكر لجميع الضيوف خاصة المدير أحمد سامبو والوفد الأزهري المرافق له وكذلك الوفد الممثل لمعهد الدروس الإسلامي بتوكوربا. ونرحب بكم في رحاب هذا الجامع المبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.